abonné wu leen ci chaîne bu mag bii di fondation Khidma Cheikh Mouhamadoul Fadal te bés cloche notification bi ngir di mën a jot lépp luñ fi dugal. asalaamaaleykum mbokk yi tey la alxames ñaar fukki fan ak ñett ci weeru rakkaati gàmmu ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñaar ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppook juróom-ñaari fan ci weeru janvier ci atum ñaari junni ak nit ak benn. ñaar fukki fan ak ñett bokkul ci lim yu fatt yi bis bu rafet la manees na cee watu wala daloo ci wala takk ci ab sëy wala yeggale ko ca wala sanc ci kër wala tàmbali ca dara ak yu mel na ñoom. bu dee bisub alxames bi liñ ci gën a taamu mooy ku ca daloo ñaanuk bis bi yow yàlla maa ngi lay ñaan nga defal ma àjjana te musal ma ci sawara. allahumma inni asaluka aljanna wa astajiru bika minan naar. xadiisu bis bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku ñaan yàlla àjjana ñetti yoon àjjana ci boppam dana wax ne yow yàlla na nga ko tàbbal àjjana. képp koo xam ne danga muslu ci sawara ñetti yoon sawara ci boppam dana wax ne yow yàlla na nga ko musal ci sawara. xadis bi at-Tirmidi moo ko nettali. waxtu julli yi suba waxtoom dana tàbbi juróom benn waxtu wu tegal fukki simili ak juróom. tisbaar fukki waxtu ak ñett wu tegal fanweeri simili ak juróom ñeent. tàkkusaan fukki waxtu ak juróom benn wu tegal fanweeri simili ak juróom ñeent. timis fukki waxtu ak juróom ñett wu tegal juróom fukki simili ak juróom benn. gee ñaar fukki waxtu wu tegal juróom ñaari simili. loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom ñaari kilomètres yu ne wàññil benn simili. soo ko féetee sowwu wala gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètres yu ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk juróom ñaari waxtu wu tegal fanweeri simili. di so fukki waxtu ak juróom ñett wu tegal juróom fukki simili ak ñaar. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin